mbokk yi dalé nak jamm ci sen télévision mu rabito nañu doré kak lu ci gëna fess résultat baccalauréat yu génn ci réew mi ñu koy mengalé ak at yu ñu wéssu doon na lo xamantene ni yu doy wax ñoo am ba ci nako tay ci réew mi njitu gi top ci njitu keuruk takader gi ci rewmi tab nañ ko njitu keuruk takader yi ci courel gi ñu dippé AG5 Sahel ambassadeur bu rewou pa Mauritanie bu rewou pa sen France ci suñu rew mom xamal na ci bir ay cadeau ne digënté rew Mauritanie ak bu France du lenn lo xamantene ni dafa yam ci lu jëm ci walu pa karangi kessé mbokk yi dalé nak jamm ci sen télévision mu rabitouna tay lu gëna fess ci xibaar yi bokku na ci résultat baccalauréat bi nga xamantene ni ndaw yi sampon nañ ci sen ndënd bokku ci muy baccalauréat bo xamantene ni dañ ko jël tank ko ci ñetti patch ja baccalauréat bu scientifique bu lettres modernes bu mathématiques ak bu ñentel bi téggu ci doon bu technique yoyu les résultats génn tay ci réew mi ñu koy mengalé kat yi nga xamantene ni ño wessu ci kaddu jangale kat ñi nga xamantene ni ñom ñoo amalona gogul les corrections xam leena ñu ne li am ci rew mi ren ji doona lo xamantene ni mesuta am ci suñu rew rawatina rew afrique am bok nu ñi ci aduna wërangal kep lu ñu mesuta gis la ci bir lolé lu ko waral muy résultat yo xamantene ni soufé nañu soufé go xamantene ni japp nañu ne keuruk keuruk jore ngi ñu tek ci walu panjang mi nek na ci jamono yi ci ay tolof tolof yu metti metti ndax ndaw yi gis nañu ne senib jang doon na jang gu soufé até faible ba nga xamantene ni lu ko firné la bokku na ci résultat baccalauréat yi nga xamantene ni ñu ngi jotto di génn demb ak tay ci suñu biir réew série mathématique nak ñu ni japp nañu lu tolok ñaar fukku ak juroom ñaar ci témèr ñom ñoy ndongo dara yi nga xamantene ni jot nañu am gogulé bac bu lettre moderne nak mom mo gëna ti metti ci buñ ko mengalé ak at yu wessu ak baccalauréat bu mathématique bu jot be génn ñom nak ndongu dara yi nga xamantene ni jotto nañu wa bok ci jongante baccalauréat bu lettre moderne seen blim tollu na ci fukki junni ak ben ak juroom ñenti témèr ñu ci am nak baccalauréat mi ngi tollu ci ñaat témèr ak fanwer ak juroom ñenti ndaw yi nga xamantene ni am nañu seen baccalauréat seen plutôt nak tollu ci ñaar ci témèr ci ñi nga xamantene ni ñom demo nañu def ji yoyu le jongante baccalauréat série bu ñu dippé ya technique ci nasarana gogulé série nak ñi ci am ñu ngi tollu ci fukk ak juroom ñaar ñu jëmon bokku ci jongante yi tollu ci juroom ñent fukk ak ñaar di lim gu tollo ko fukk ak juroom ñatt ci témèr ci buñ ko mengalé ka ci ay résultat yi nga xamantene ni jotona genn jotona am ci suñu rew ci at yu wessu résultat lu ñu mel de doon lo xamantene ni gulet la ci suñu rew wante tamit gulet ci rew afrique ñu gis résultat yu soufé yu mengo ko yam ci suñu rew arendi abas nako demb le courel gi añu dpg 5 sahel feusel ay ciopité yo xamantene ni amal lañ ko seni biir muy ciopité go xamantene ni joto nañ ko waxtane ci ginaaw bi nga xamantene ni jitu rewup afrique yi dajé won nañu ci nokshot ci ndaje wu mbotay mi ëmb rewup afrique yi ci biir gogulé nak ndaje ñom japon nañu ñom ñi nga xamantene ni ñoy jitu rew yu ëmb courel gi ñu dipé G5 Sahel japon nañu ne ñom dañuy taba ndaw gu bes go xamantene ni dañ koy denk keuruk takader yi nga xamantene ni mom mo nek ci biir G5 Sahel koku li nga xamantene ni nak ci jamono yi mom nañu taba di ndaw do mo rewup Mauritanie di wuyo ci turu Hanaoul Sidi koku li nak top ci njitu keuruk jore nga guñu tek njitu takader keuruk takader yu ñu tek fi
ci suñu biir réew kokulé nak ci jamono yi naka auto ki nekkon fofulé a ci courel gi ñu dipé G5 Sahel té sen pa taxaway ci jamono yi di sen mbeubeut di taxaw tém ci xex def ko tu ñawté fi a ci réew pa a Sahel yi akuruka tikay gu kawigi a ci rewmi a ci jamono yi fi jotna teki ñi nga xamantene ni doono na ñaari ndaw go xamantene ni dañu bok ci kurel gi ñu dipé ira ti tiabi a fété won nak ginaawa ci biir loolu nak ñaar ñoñu li nga xamantene ni yoon dafa neena tégon loxo ba ñu nekkon a ci prison bi ñu dipé bilmogren ñaari at yo xamantene ni jot nañ ka teud ci gogulé jogogulé prison nga xamantene ni ñom ñu lé dañu doon néna tout mal ni dañu déma dëkk ci soufu jambour ci fa nga xamantene ni mom fofu lé bi fa tax dé réñu taxawé doon nén fa jëlé dañu bañoon dëkk doolé ci kaw ay soufu jambour ñaari ndaw iran yi ñom nak lu ni mel dañ ko wéddi ba mu sét wéci japp né ni ñom li taxone ñu jël jabi neen jël neubeneen jent gi lu tolok ñaari at du len luddul xex guñuy xex bu mu jamm ci suñu rew wante tamit di xex lepp lo xamantene ni dafa jëm ci ñak yamale askan bi lolé mom mo tax nguur gi jël tanko neena ci bëgb yoyu le ci diir gu tolok ñaari at parti tawassul ak parti buñu dipé victoire de la dignité ñom feussal nañu bëss nak tay senip lekkelo ngir mëna dem bokku ci jongonté gox goxa tay ñuy sentu fani neew ci biir réew mi gogulé nak xibaar kiko feussal la doon ki nga xamantene ni mom moy njitu fédération parti tawassul ci elmina mom la feussal la ci kanam mu way ndaw yi nga xamantene ni dañu bokku ci parti tawassul ni nak ciopité gi nga xamantene ni taxaw nañ ko ci jamono yi mo moy lekkelo ak parti bi nga xamantene ni dañ ko dipé victoire de la dignité ñooñu lé seen lekkelo dina doon lo xamantene ni lu am solo la ci jongonté yu ñuy sentu ci bi réew mi ngir mëna bokk ci patchu jongonté gox goxat yu ñuy sentu ci bi réew mi ak jongonté gi nga xamantene ni dañ koy jaglél yi tamit tab ndaw yi nga xamantene ni ñom ñoy taxawal askan wi ci penchu pa assemblée nationale ndaw rewu France ci suñu réew yëkëtina ay kaddu jaglél ko taskatu xibaar yi kokulé di wuyo ci Tourou Joël Mayor mom nak yëkëtina ay kaddu yo xamantene ni jaglél nak taskatu xibaar yi ci janok taskatu xibaar gi mu doon amal xamlé nak ci biir ay kaddu ané réewu Mauritanie ak bu Sénégal seen digënté du wal du rek lu jëm ci walu pa karangi ñaari réew yi wanté tamit seen dëkk seen digënté lekkelo ak doolé seen digënté ngir lekkelo xex ci lekkelo xex def ko tu ñawte fi birna ci wante tamit walu pa kom kom doon na lo xamantene ni mo gëna fess ci seen digënté ñom ñaar mu yëkëti tamit ay kaddu fessel ne bobu le digënté lu ko ra taxal yomb na lool ndax ci jamono yi am nañu ay déggo ak lekkelo seen digënté yo xamantene ni di neen yobbi ñu and liggéey ci fann yu bëre yu jëm ci walu kom kom wante tamit yu jëm ci fann yu bari yo xamantene ni adina soxale rewu Mauritanie ak bu France a djourom benelu ndaje ya bu kurel gi nga xamantene ni dañ ko tek mu yeungu ci walu pa frontière ci digënté rewu Algérie ak Niger gogolé kurel nak amal nañu sen ubité ya ndaje bes nako tay ya ci Alger nañ ko doon amal ñu nara waxtane ponk yu bari yo xamantene ni ñu ko nara waxtane bokku na ci walu karongi walu kom kom ci digënté ñaari rew yi dañu waxtane tamit daw laqku yi nga xamantene ni dañuy faf di neubu ci biir digënté ñaari réew yi ci réewu Palestine nañuy dem réewu Palestine nak ci jamono yi ay bankasu taskatu xibaar jot nañu feussel li nga xamantene ni mom moy digën dego gi nga xamantene ni général bu buñu dipé Ahmad Abdal Khaleb yëkëtina ay kaddu yo xamantene ni ñom seen digënté ak waxtaan gi nga xamantene jot nañ ko amal ak mbotay mi ñu dipé Nations Unies dego dina am ci digënté Israël ak Palestine ci dirub ñenti at gogulé waxtaan ak ñom ci jamono yi ñu ngi koy wëyeul ngir dégg wak jamm mëna am ci digënté ñaari réewu pa
walu tagati yaram nañu ya jéxalé xibaar yi mbokk yi sunu murabituni ñom di ay junior jannok nañu ba sa anako demb ak rewu pam niger ci bir gogulé jannok nak gis nañu né ñom ci seen bir jannon nañu ba ndam dikul ndam demul ci seen digënté ci ay fan yu néw dañu mëna am xibaar yo xamanteni dañu xam lim gi nga xamanteni am moy limu équipe rew yi nga xamanteni dañu bokku ci Coupe d'Afrique U20 bi nga xamanteni dañ ko jaglé la ndaw yi nga xamanteni seen at def tollu ci ñaar fukki at ñukoy amal ci Niger ci atum ñaar juuni ak fukku ak juroom ñent Mondial 2018 nañuy tejé xibaar yi réwup France don jannok ak Croatie abes nako tay muy finale gi nga xamanteni mom nañu jekle lon ñaari équipe yi nga xamanteni ci aduna waxangal kep ñoo don janno ngir jël xaw gaddu gi nga xamanteni ci walu football lay don réwup France nak mom jël na xaw gaddu gi ci kanamu Croatie ci ñenti ball ci ñaar muy ñaarelu Coupe du Monde go xamanteni réwup France jël nako ci atum djuni ak djourom ñenti témèr ak djourom ñett la ñëkona jël coupe bi nga xamanteni dañ ko dippé coupe du monde muy reine ñaar yoon gi nga xamanteni réew France mi ngi jël xaw gaddu gi ci jongonté coupe du monde mbokk yi dañ leen di fatali lu gënona fess ci xibaar yi tay Résultat baccalauréat yu joto genn bes nako demba ak tay bokku na ci buñu ko mengale ak li ma sa am ci rew mi gulet lu ni mel am fi ci soufé ci walup résultat njité gi ñu tab ci jamono yi ci G5 Sahel di ndaw rewup Mauritanie di ndaw go xamanteni mom mo top ci njitu takaderu rewup Mauritanie Ambassadeur bu rewup France xamle na ci biir ay kaddu ni rewup Mauritanie ak bu France seen digënté yamul dongo ci walup karangé wanté ay ponk yu bari yu xamantene lekkalo nañ ci ngir amal ci ay djégo yu am solo ci seen digënté mbokuy jangene def ci tewlu xibaar yi ci kalamé olof ci sen télévision morabitone mën ngeen weyel di sétane xibaar yi ci sunu page Facebook di len ñaanal panane jam